السلام عليكم ورحمه الله مبارك ماغ لين دي نويو سين مبوك مسام بغي دي جالي سونو مبوك يوي ген ادنا تي خت خت يي ام تي فان يي تا دارا اندي وكو لودول كين كو نتي نون دي واني سا بوب كين كو نتي نون دي جاي سا مروم دولي مبا nga koy won tek ko fitna da def na ni fi nu toll ni ci rew mi war na no man nak wegante kenn ku neñu bayele la nga mom jox lako ba mat seuk lin wara bok ñu bok ko kenn ku ne sa ciiru ñu jël ko jox lako bayele ko li yes ci aduna bi li tax mbolo di tak moy nit nga bëgg ko xagn lu mom mba muy laaj lu mu momut ñaar yoy nak mo fi am ci rew mi kon li nga xamne mom la yaakar moy ginaaw bima jale ñi nga xamne ñoy suñuy neew te buñ leen di suli nak ñun ñeppay and ndax mbokk gi mo tedde ni dun don neewu ki wala neewu ke ñi nga xamne nak ñom ñoo jité ñi nga xamne ñom ñoy wut ñom ñepp nañu xol kenn ku ne do wacce sa bop bëss xol te tek mbiri ci yoon lepp jaar yoon kenn baña togn kenn kenn baña yaq kenn kenn baña sul kenn kenn baña yëkëti kenn door ci ko kenn def na na buñ ko défé jamm dana am ci réew mi lool nak moy lima doon ñaan moy nañu war malante waxtaan ba jubo buñ ko mënut nak ñu wégante kenn ku ne ñu bayilak sa cër kenn baña togn kenn